xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd yi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. ab duel judiciaire bu kenn xaarul woon moom mu secoué le monde du football sénégalais. bu ñu sukkandikoo ci information yi ñu jëlee ci Libération, ancien sélectionneur national ak ancien international bii di Amara Traoré moom mii de daan nañ ko placé en garde à vue ca section de recherche bu Sûreté ca section de recherche bu Saint-Louis. ab plainte la nag boo xam ne ancien international sénégalais bii di Souleymane Diawara moom moo ko daal di déposé ci loolu yi moom mooy kon origine boobu la procédure ba tey bu ñu sukkandikoo ci même source bi journal bi préciser que ni Amara Traoré ci boppam ñu ngi koy toppee abus de confiance ci ab montant bu toll ci 40 millions de francs CFA. ci plainte bi nag Souleymane Diawara daan na xam ne ni jox na somme boobee Amara Traoré ci ay at ci ginnaaw pour mu daal di koy jëndal ab terrain. Or ajoute le quotidien d'information amul benn terrain boo xam nag daan na koy jot et les 40 millions de francs CFA ba tey delloowuñ ko. pour sa défense nag Amara Traoré ci boppam daan nay joxe beneen version daal di xam ne nag daal jox na xaalis bi au propre frère di Prégna jamono ji nga xam ne daan nay génn àdduna maanaam kon xam ne xaalis bi ci boppam frère Prégna bi la ko joxoon te kooku jamono ji tey daan nay génn àdduna loolu yi kon moom la daal di joxe comme lay daal di koy teg kon ci loxo ñi nga xam ni ñoo di enquêteurs yi di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.